impact ci société bi di defar jikko yi di defar doomu aadama yi jikko yooyu bu baaxee mooy baaxal diggante yi di baaxal jëflante yi loolu neexal suñu nekkin yëwanal suñu nekkin loolu mooy defar kër yi ndax lépp lu ñuy wax ci baax itam ci kër yi lañ ko war a tàmbale ci def ko ci xale yi jéem a fexe góorgóorlu ci njaboot bi ci jigéen ñi ci soxna yi ñu fexe lu baax loolu itam nekk ci ñoom ndax baax ak société mi ngi sukkandiku ci lu bari ci baaxu kër yi bu ñu bàyyee suñu kër yi bañ déstabiliser li nga xam ne mooy autorité bi fa war a nekk di kilifteefu waajur yi ñu néewal ko doole société bi dafay yàq kër dafay am kilifteef kër dañ fay jëmbat ay valeur ay vertu yoo xam ne moo tax nit ki bu génnee ci mbedd mi nekk nit ñu bàyyi xel tamit ci réseaux sociaux yi nga xamante ni fi nekk doomu aadama yi soobu nañ ci ba seen dund yépp jeex na ci tàkk mu ëpp bi lañu hypnotiser ñu ba nga xam ne xamatuñ sax lu ñuy def ndax réseaux sociaux yi muy benn partie bu infime ci internet nit ñi jël seen dund yépp bejji ko ci naam njëriñ lañ ci de mbaaxal ngi ci waaye tamit loraange bu rëy ngi ci ndax lu mën a jàngale lu bon la lu mën a jàppandal ci nit ki def lu bon la lu mën a yombale nit ki wane ak tasaare lu bon la ñett yëpp daje na ci loolu ba tax na kon nañ ci sensibiliser wat gën koo contrôler ci njaboot bi seen rapport ak réseaux sociaux yi li muy yàq di ko def ci ay ravage balaa ñu koo gis dëgg-dëgg ca kanam a kanam lay doon kon nañu bàyyi xel ci loolu bu ñu góorgóorloo ci loolu yàlla ñëw na suñu société ndax yéen a war société bi lu ci bëri ci ñun lay dellu allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar allahu akbar wa lillahi alhamd mbokki jullit yi ñu ngi leen di dénk ragal suñu borom ak di bëri di dellu ci moom di tuub di ko jéggalu ngir waajal bis bi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun bu ñëwee mu jóge fi wan ginnaaw àdduna di bàyyiloo xel tamit suñuy kilifa yi nga xam ne ñooñu jiite suñu wàllu àdduna ñu gën a góorgóorlu ci sàmm lislaam ndax dafa bokk ci seen responsabilité jikko yu baax ak melokaan yu baax yi nga xam ne mooy def nit ñu jéem a góorgóorlu ci loolu di ko sàmm ba kenn du ko jël di ko fowe di fowe yi nga xamante ni yu sell la yu sacré la ci jullit ñi ñu gëm ko te ñoom ñooy majorité ci dëkk bi ba kenn du ko ñemee jël di ko jalgati ak di ko fowe loolu seen waru gar la bokk ñu ngi leen koy bàyyiloo xel di leen dénk tamit ñu jàppalante ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla baaxee ñu xam lislaam di ci yëngatu di ci liggéey di ci góorgóorlu ngir mën a régler problème weer wi une fois pour toutes fii ci Sénégal ndax problème weer wi problème bu rëy la bu ci nit ñi dugalul seen i bëgg-bëgg ñu jël ko xam ne santaane yàlla la mbiru yàlla la yàlla mooy suñu kilifa ñun ñëpp ku woor yàlla nga wooral sa diggante ak sa borom la ku julli yàlla moo tax ngay def bu daan loolu rek la ñu def ko ci xam-xam jàngat ko jullit ñi waroon nañu mën a def commission boo xam ne dinañ trouver benn terrain d'entente dajale ci jullitu Sénégal yépp ñu jullee doo di woorandoo kenn du leen tenir en otage weer wi la ñuy gëstu ba xam ne feeñ na ci lu leer ñu yëgle ko duñ ci xaar ndigalu ma sàmba duñ ci xaar ndigalu ma dem ndax yoonu kenn nekk ci mbiru jullit ñépp la buñ ko yëglee bépp jullit buy jaamu yàlla te yàlla rek tax ngay def nga sukkandiku ci loolu te loolu état bi may ko doole bu fekkoonte ni lu mel noonu def nañ ko problème yi ñuy dund lu ci bëri dina ne ndax ci anarchie bu rëy lañ nekk bu waxtu wi jotee ku nekk génn di wax dem na ba léegi sax dañ naan la ñaari arafa moo am arafa bis la boo xam ne kenn waruloo wuñu wala mu màggaloo ñu 9e jour ci Dul Hijja bu doon 9e jour lañ la wax waaw mais dañ ne yow mu arafa loolu lañ tuddee al wasful muathir mooy manaatul xukm loolu kuy soog a door ci xam-xam sax xam na ko melokaan la boo xam ne melokaan bi tax ñu war loolu du nombre bi du bis bi du 9e bi déedéet 9 bi taxul ñu war loolu melokaan bi nga xam ne mooy bis bi ñu taxaw arafa moo tax ñu ne la wor kon bis boobu benn rek la ci àdduna du ñaar nit waaye comme loolu day poser problème ndax boo ko waree xëy julliwuloo mu nekk lu nekk problème ñu ne kon nañ def dëkk bu nekk am arafay boppam loolu nekk mbir mu doy war allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu bokk jullit bis bi ñuy julli dafa tombe ak bisu àjjuma muy ñaari fekk ci jamono yonente bi alayhi salatu wasallam dafa waxoon ñi nga xam ne ñoo julli si woon iid rawatina ñu nekkoon ci al awaadi mooy ñu dëkkoon ca biti Madina
nga xam ne dañu jóge fu sori di ñëw di julli si mu ne leen teggil na leen coono yi jël si waat di julli ajjuma ndax ñaari feet la julli ngeen julli bu njëkk gi mën ngeen a toog bañ a julli si ajjuma ñun nag dañuy julli mu daal di julli moom ña nga xam ne ñoom la nekk lool kon teggil nañ nit ki ne bu ko neexee mën naa bañ a dem julli ji jumaa waaye day julli ci këram tisbaar bi du rot mukk ndax farata la boo xamante ni julli iid du ko wàcce waaye itam li gën a feddali ko mooy nit ki dem julli ji bu fekkante ni jàppandi na ci moom allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd du ñu jeexal suñu xutba bi nag lu dul ne tontu nañ ak yëkkati suñu kàddu di kàddu yi naqarlu yenn kàddu yu ñu jëm ci fan yi ci koo xam ne ku ñu yaakaaroon ne kilifa la ndax koo xam ne yoroon na ay ndombay baat yu kawe fii ci réew mi ci armée bi di liggéey ak nguur gi nga xam ne moo fi jóge woon ba am ci responsabilité yu rëy xam lan moo nekk ci sensibilité wu dëkk ak lan mooy def stabilité ak di déstabiliser réew mu dem fekk benn xew boo xam ne ca benn daara lañ ko doon defee mu profité fa ci podium ba mu ko fa tegal jël micro ba jël wax yu ñaaw a ñaaw jëmale ko ci jàngalekat yi alquran yi jëmale ko ci yarkat yi ak jàngalekat yi jàngale di woote ci yoonu yàlla kenn déggu leen ci lenn lu ñaaw lu dul woote jëmale ci siratullahi mustaqim ak jéem a jariñ jaam yi ci seen diine ak lu ngeen mën a ci seen wàllu àdduna xeetu xas yu ñaaw yu nekk mu xas leen bay wax naan seen alal yi ñuy jëfandikoo sax nekkul alal yu sell nekkul alal yu baax wax ju ñaaw ju mel noonu nag imma ku xamul ku soxla ñu xamal ko moo koy wax wala ab noon boo xamante ni ci ay pexe ak nas ay mocc la nekk ñu war koo teg ci yoon ndax xam nañ ni réew mi ngi jël benn tournant boo xam ne yoon bi mu jël neexul ñu bëri ndax am na ñoo xam ne bu ñu yoree nguur ba ñàkk ko dañuy tàggali ko seen sago li yonente bi alayhi salatu wasallam waxoon ne ni'mal murdi'at bi'sal fatima nguur boo ci namp day neex lool waaye bu la feralee rek nga am problème am na ñoo xam ne bu leen nguur feralee dañuy perte seen contrôle ak seen lucidité ba tax na waruñoo jéem a ñoom jóg di dox ci lenn loo xam ne day jéem a may noon bi yoon ci réew mi ndax bokk na ci stratégie yi nga xam ne noon bi da koy jëfandikoo ci réew bu mu bëgg a déstabiliser mooy jéem a indi ay division ay xàjjali ko ci diggante jullit ñi di tam yenn si ñoom dëmm ak di wax ci wàllu terrorisme ak wàllu jihadisme ak yi ci jëm loolu kenn déggu ko fii ci réew mi jàmm moo fi am dal moo fi am yàlla na yàlla sàmm jàmm jooju ñu continuer di dund suñu lislaam di ko jàngale di ci yar xale yi di jàngale ci daara yi alquran ñu koy dégg xale yi di ko jàng di ko mokkal di ko jëfe loolu yàlla na ko yàlla saxal yàlla na ko yàlla dooleel képp ku jug di jéem a naxasal loolu moom yàlla na yàlla téye loxoom yàlla na ko yàlla na saxal ولك الحمد يوما وطرا ولك الحمد سحرا ويسرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى